te maam yow ñii matuñu la nawle parce que yow ni ko waxee rek yow sa yaay nit ku baax la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mbindeef da doon sàmm ñu koy fay sàmm yow sa yaay sàmmagut yonent bi ku def commerce mooy lii ngay def commerce bii ngay def kon sa yaay donte day jël ay jalu suuf di ko jal ñu di ko fay jaayit boppam taxawaaluwut yaakaaru ko ci góor def doon liggéey di jaamu yàlla sa ndey baax gi mu baax moo tax mu jur la dafa liggéey sa kër baay maam Njaay sa ndey dafa liggéey sa kër baay ñëpp xam nañ ko bu liggéeyatoon sa kër baay doo mel nii nga mel nekk xale bu ndaw teel a sotti ci réew mi am visibilité influenceur yëpp yàlla di ëpp visibilité waaw xanaa man moom maa ngi nii su ma paree réew mi àdduna mi ñëpp mooy waxtaanee loolu yàllaa ma ko defal parce que télé yi dañuy dagg presse bi di dagg ñëpp di dagg loolu moom yàllaa ma ko defal waaw man tamit xam nga yàlla fenn fu ne ak fu muy jaarale jaamam waaw ku xëy ku ne ci réew mi Sénégal ak àdduna bi di nga ne Mara di peuple lu mu wax wala ci lu mu nekk loolu yàllaa ma ko defal mais ku dul man Mame Ndiaye Savon yaa ko ëpp coow ci réew mi da nga am coow di liggéey nga sàccoo fenoo jaayoo sa bopp yaa ngi liggéey di jaamu yàlla yóbbu sa yaay màkka yóbbu sa baay màkka tabaxal ko kër mu dëkk ci nga yor say rak xoolal kumba mu dof moomu lu mu bon ah yow toppoo ko bu solee dàll bu rafet yow la bu solee gerefaat bu rafet yow la bañ nga ko boo jugee siin sax boo ñëwee li ngay njëkk a def mooy la nga tànnal sa bopp loolu ngay tànnal kumba sa rakk ji jox ko yaa ngi may dégg te moom dof la mais toppoo ko ci loolu tout le temps yaa ngi koy sang di ko defar di ko toppatoo ba mu set nit ñi di ko mën a xool ah nga jàppale sa rakk yëpp jàppale say nawle jàppale say xarit ah ay ñoom fantam buñ leen dee dégg tey yàlla ak yow at maman vulgaire buñ ko déggee tey yàlla ak yow at ah Eva séduction mi sax buñ ko déggee tey yàlla ak yow at parce que combine bëri la woon te man xam naa ci dara yaa ngi may dégg ay ñoom Sall Mbaye kun ci dégg tey rek yàlla ak Mame Ndiaye Savon moo tax parce que maam la yàlla defal loolu léegi nag yow li naan borom caq day moytu borom baatu neen yow maam da nga am visibilité boobu la Adamo iñaanee da ngay taal laay 20 000 personnes taxaw di seetaan 7 000 personnes taxaw di seetaan moom fi mu toll nii mënatul am 5 000 4 000 fa la yem wala 3 000 te buy am 3 000 wala 4 000 mooy day yàq doomi jàmbur te jigéen lay taf di ko yàq maanaam foofu mu taal laay fa mu toog di duul nit ñi di ko seetaan ak di ko tappateel yow loolu dalu la da ngay toog di taal sa live di ambiance di jaay sa jaay di jarle nit ñi toog di la seetaan di la bëggee ah lii moo am ah lii ni te du gis mbedd mi de Adamo bu jóge woon Allemagne ñëw ne day ñëw vacances maanaam autoroute à péage bi donc du ko gis parce que garde pénitentiaire yi ñoo koy jëli directement aéroport ñooy dem yàpp ko direct dem jëli ko dugal ko ci oto bi te moom xam na lool te lan moo tax Adamo mënta ñëw Sénégal bu doon day défendre dëkkam ñu ne refusé la d'accord bu doon ci lu baax la d'accord waaye Adamo lan moo tax mënta ñëw dëkkam wunni wane ay taatu jàmbur pourtant yaayam am na taat de te ay taatu yaayu jàmbur lay wane kooku respecté wul ndeyam kon yow ak sa yaay ak yaay Adamo du ngeen benn parce que sa yaay lu baax la jur sa yaay lu baax la am sa yaay amul kuy xaawi ay sutura yaay Adamo ay doomam day xaawi sutura mu ci ànd ak moom ñu koy wéef 500 000 ki 200 000 ki 300 000 ki 200 000 ki 300 000 mu ci ànd ak yaay ji di ci dugg supermarché di jox yaay xaalis boobu la takkee jabar moo tax boobu ba léegi mënta am doom 3 ans de mariage Adamo mënta am doom 3 ans 3 ans de mariage Adamo mënta am doom te yow la may première njëkke nga teral ko sagal ko nag bu la neexoon bañ cee dugg dalaa may première njëkke mayu ko Eva séduction mayu ko Fanta Mboup mayu ko maman vulgaire xew ba la nga ca def maman vulgaire defu ko ci Fanta Mboup defu ko ci Eva séduction defu ko ci te ñoom ñëpp ñu ngi woon ci réew mi ñoom ñëpp ñu ngi woon ci réew mi te boobu Adamo saaga na la fi saaga sa yaay xooloo loolu lépp Adamo saaga na la fi saaga sa yaay xooloo loolu lépp Adamo saaga na la fi saaga sa yaay xooloo loolu lépp
bu la neexoon am nga feneen foo ko def nga woo la téléphone nga yëg ci live am mu ne la maam nga ne waaw mun la iPhone 15 Pro Max laa bëgg damaa bëgg boo jugee siin nga indil ma ko nga ne ko waaw maa fekke nga ne ko waaw kon lii yëpp dañ nga ko ci Adamo te ba nga koy defal Adamo say moroomu jaaykat ak say moroomu nawle ñu ngi toog te boobu yor na seen numéro ñu ngi dégganteeg ñoom mi ngi publicité ñoom ñëpp mi ngi leen di publicité di leen defal promotion te kenn yëkkati wu ci 1000 francs jox ko Adamo loolu lépp nga def ko bu la neexoon bu la Adamo may premier njëkk nga jox ko 200000 lu ci nit mën ak kan moo ci xam dara mais bëggal ko lu baax ak bañ ay moromam reetaan ko ak bañ mu ñee kenn moo tax Mame Ndiaye Savon nga def lii kon gàcce ngaleema te loolu ku am yaay moo tax boobu ba léegi nga doon xaar turandoo yàlla waroon la ci jox turandoo nga ngénte ko ngénte bu rëy àdduna di ko yëg gars yi tappate leen connexion baa ngi dagg de mais yàlla mi dara tëwut Mame Ndiaye fay la sa xol waaw yàlla mi dara tëwut fay la sa xol yow Mame Ndiaye Savon xam nga li tax parce que da ngaa baax sa ndey dafa liggéey daaw guy gi takk jabar may la njëkkee yàlla mi dara tëwut mu am doom fay na la sa xol nga ngénte ko ngénte lu rëy àdduna bi di cot léegi nga ngénte boobu nga ko ngénte ak lañ ca financé say noon duñu nelaw moo tax faaw ñu ruux Adamo noo def mu attaqué la man dama xam loolu dama maîtriser game bi Sidi Ibrahima Fall laa lay waatal dama maîtriser game bi man naka jekk xam naa ne li Mame Ndiaye Savon def fële ca Malika teg ko réew mi boy yi di dagg di dugal vidéo yi di dagg di dugal man xam naa ne say noon lu nu mën di def danañ wéef Adamo benn 200000 wala benn 150000 ngir mu attaqué la yàq la man xaar naa loolu dama xam ni game bi di doxee mais mais yow ragaloo loolu maam yow ragaloo loolu parce que xam nga jikkoy Adamo xam nga ne jikkoy caga la yor ku mu solol tubay ngemb laag lay xaar fi mu toll nii boo ko wéefaatoon léegi 200000 mu saaga Eva Séduction parce que bu ngeen seetloo vidéo bu baax da cee xas yaayu Mame Ndiaye Savon xas ci Mame Ndiaye Savon ba pare di tagg yëkkati Eva Séduction bu ngeen dégloo vidéo bi noonu la demee maanaam publicité la bëgg moom lay wër publicité la doon wër moom kon lii moo tax man leen Adamo du nit ku baax na ñëw Sénégal na ñëw vacances na ñëw vacances rek barke Sidi Ibrahima Fall bu ñëwee vacances noppi na parce que li koy xaar ci ay plainte dafa bari man dem naa bureau de juge Adamo mën naa ne ñoo bokk jugement ak moom mais bureau de juge ba la jalu dossier moo fa nekk bi ma ñëwee juge bi bi ma enquêté ba pare daf ma laaj ndax dangaa xam Adamo ma ne ko waaw xam naa ko mu ne ma ndax yéen ñaar da ngeen di jokkalante ay vidéo wala ay audio ma ne ko déedéet monsieur le juge man su ma bëggee wax wala ma bëgg a def dara sama panel laay taal fa laa koy waxee mu ne ma ah bon ma ne ko waaw noonu la demee mu ne ma ah ma ne ko waaw mu ne ma Adamo ak xawma lala ak xawma kan yeneen ñeenti gel parce que dafa am ñu nekk Sénégal ñoo xamante ni ñoo doon envoyé vidéo yi Adamo ñoo ñëpp juge bi da leen a classé am na ñun te jàpp nga ñoo xamante ni yéen xamoo leen sénégalais yi xamuñu leen maanaam ñi nga xamante ne ñoo doon jël ay vidéo di ko envoyé Adamo pour mu yàq gor yi nekk Sénégal ñoo ñëpp cybercriminel daf leen a tracé ñenn ñi jàpp na leen ñenn ñi nga xamante ne dañoo daw ñu ngi leen classé teg leen fa te ñooñu noonu bi leen di jàpp am na ci ku jigéen koo xamante ne mbuur nañ ko fekk ci boolu añ mu doon añ cybercriminel dox ba ñëw aksi ne ko sël bét mu jug ñu yóbbu te boobu xamul ne cyberam koy wër pour wan na la cyber moo tax du mën a toog benn place est-ce que kooku nawla la est-ce que kooku sénégalais yi waroon ko nawloo ba koy dugal ci boppam mais Mame Ndiaye moo ko def na bàyyi Adamo tout tranquillement xam ne du nawleem yaa ko ëpp visibilité yow yaa ëpp Adamo visibilité maam yaa ko ëpp visibilité yow Sénégal si lu mu xewle woola Europe lu mu xewle woola bu Wally xewle woola bu Sidi Diop xewle woola bu Momo Dieng xewle woola Keba Seck woola ñëpp artiste bu xewle dalay woo Mame Ndiaye te fu la woo nga wuy ji buñ la woowee Sénégal nga dem buñ la woowee Europe nga dem
te yaa ko ëpp visibilité kay wax dëgg yàlla yaa xëy na mulaati looy soxlaa Adamo lu soyoon ci Adamo doo ko koo xamante ne baaxut da lay xëy di yàq ci internet bi di merloo sa yaay di fa yónni ay nit ñu di la piéger di la xool chaque jour mi ngi woote sa place ay nit di ko renseigner naan ko maam nii la def nii la toogee lii la wax ak lii la waxut man xam naa ci dara chaque jour que jëfee laa wax de mi ngi woote sa place di ci xam dara di am ay information ci yow yow bàyyi kooku du nit ku baax. weeru janvier bi la Adamo génne ay awraam bu ngeen ko fàttalikoo ci janvier bi la ko génne saa bu ñëwee dama koy célébrer parce que kaso day jeex ay ma dorog reyu ma nit violé wu ma man ci délit mineur yi rek laa nekk maanaam yu ndaw yi pen yu ndaw yi waaw pen yu ndaw yi moom mënuñu laa jaay doole ba mu ëpp ñaari at mënta nekk te man ay doon ker ragalu ma lool te buñ ko tegee ci yoon man sama pen 6 mois la yem buñ ko tegee ci yoon ci réew mi laa wax de buñ ko tegoon ci yoon man normalement su ma defee yu mel nii su ma tëjee bay tëj 1 mois moo war a tëj wala une semaine wala 15 jours wala 3 mois bu bëree ba bëri 6 mois la war a yem mais xeex ma ak ñàkk doole ci réew mi ah moo tax ñu xeex ma téye ma fa 9 mois mais ñëpp xam ne ne du yoon lii nga bokk na ci li waral ma génn di opposé wu waaw parce que génn nguur mës a tëj mara du peuple lu toll nii ci nguur gi rek ma tëjee lu toll nii waaw léegi nag